téléspectateur yu Diama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal autant pour moi yéen seen émission nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bile tey ñu am mbégte bu baax a baax dalal fi koo xamante ne doomu Sénégal la ab doomu askan la mu jiite li nga xamante ne mooy ab benn mouvement bu lënk Sénégal ak diaspora bi nekk mouvement boo xamante ne les jeunes lawbe la regroupé dina ci ñëw mais dañ leen di bàyyi ak moom yéen mbokku téléspectateurs yi ngeen daal di waxtaan ak moom déglu li muy wax xam moom mooy kan xam lan mooy li nga xamante ne mooy parcours am xam lan mooy objectif bu mouvement bi ak lan mooy maanaam seeni ambition ak fi ñu war a mën a jëm en tant que perspective mu ngi wuyoo ci monsieur Thione Wagne dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi laataa ñooy dem ak ñoom ci waxtaan bi monsieur Wagne ñu ngi lay nuyu yaa ngi ci biir Diama TV am na lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur ak téléspectatrice yi lay seetaan ci émission nataalu bés bi. waaw jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane. donc ginnaaw bi ñu la nuyoo. vraiment di la gërëm aussi. ci invitation di la sant. ñu ngi vraiment sant yàlla bu baax. di jurli ci yonent bi. mais aussi di nuyu suñuy wajur. ensuite di sant aussi di gërëm communauté lawbe. bi nga xamante ni tey moo ñu teg fii. mais aussi di beral nuyoo téléspectateurs yëpp ak téléspectatrices yi yëpp. vraiment di leen nuyu di leen ziar. waaw donc pour le moment daal ñu ngi leen di loolu laa mën a kii pour nuyu leen. donc di leen vraiment jaajëfal bu wér a wér. donc di am mbégte ak kontaan ci topp ci invitation bi bu baax a baax a baax. monsieur Wagne nga jiite benn mouvement boo xamante ne vraiment boo ko déggee rek ça attire l'attention quoi tey du peut-être n'importe qui mooy jiite loolu parce que nit ki bu ñu lay jox benn. Mouvement wala entité wala mbootaay dina am peut-être noo mel pour ñu mën la ko jox dans ce cas tey ci sa parcours tey bu mu la doon waxoon nga defal ma benn résumé bu ndaw yow fi nga jaar à travers primaire secondaire ba exemple bés ni ki tey lan nga ñuy résumé loolu. waaw dëgg la man monsieur Wagne man Thione Wagne laa tudd Alaaji Thione Wagne laa tudd. maa ngi dëkk Kaffrine. foofu laa jàngee def samay études primaires. def aussi collège def secondaire. ba am fa baccalauréat. donc ci lycée El Hadj lycée Babacar Kobar Ndaw laa amee baccalauréat donc L2. lettres sciences humaines. ensuite si laa demee donc à l'Institut supérieur d'enseignement et de gestion. donc ISEG ma def fa 2 ans. après si laa commencé maintenant intégrer donc ce qu'on appelle l'enseignement. si laa commencé di dugg ci enseignement. donc si benn institut privé bu nekk Kaffrine foofu laa tàmbale. di fa jàngale. ba tey maa ngi fii nii donc di dans un institut. fii nii à Dakar di fa dispenser di fa jàngale. donc de façon résumée. donc loolu mooy sama jaar-jaar mais concernant. sama comportement ak sama jaar-jaar ci ba ñu fal ma lii. jàpp naa ne aussi dama nekk lawbe aussi. ginnaaw bi ma nekkee citoyen. donc sénégalais dëkk ci réew bi. aussi dama dem ba nga xamante ni dama gis ne man mii kat. bay ci say wewu tànk. donc ma gëm ne nit aussi. xam-xam bu doon benn la na nga xam yow yaay kan. mais am bu doon benn la aussi na nga am say mbokk. ma ne nit ki tey. laa doon ce n'est plus donc de vivre de manière autarcique. mais da nga war a donc regrouper wu. donc lu kenn mën ñaara ko dàq. donc ma ne nag il faut maanaam xar sama tànk tubéy sol sama dàll. ngir boole li nga xamante ni moom mooy sama askan. tàmbalee ko ci ndaw bi ma doon nag ndaw ñi ndax man ndaw laa. n'est-ce pas tàmbalee ko foofu sol sama dàll di wër lawbe yi. d'ailleurs loolu moo waral ma créé woon association en 2016. tuddee ko association pour le développement de la culture lawbe. ànd seeg ñoom ay jeunes yu mel ni ay Aziz Kébé ay ñoom. Jibel n'est-ce pas donc ay Cheikh Kébé ay étudiants. ay jàngalekat lawbe ay indi. ñu nekk si dama ay liggéeykatu lawbe. ay jaaykat ñëw waxtaan ak ñoom ne leen dama bëgg ñu àndandoo. def association bi xàccandoo di dóorandoo. ba lépp lu nga xamante ni tey àq la ak yelleef ci réew mi ñu war ci mën a am suñu wàll. donc moom ma créé association en 2016. donc di ci nekk fa biir Kaffrine. donc ma ne leen ku jiite baax na. donc ñu xamal ma ne
ginnaaw idée bi ci yow la jógee donc dañ lay bàyyi nga jiite ko donc man leen nag ku jiite baax na man jiite soxaluma l'essentiel na askan bi jëm ca kanam ci lañ ma joxee association booba noonu xam ne initiative bi si man la jóge woon en 2016 biir Kaffrine xëy na ci loolu nag la ñu maanaam ñoom Samba Wagne ki nga xam ne moo jiite association Jaadigal Nafoore tey ci loolu la ñu fekk donc bi mu ñëwee nag di def tournée donc nationale ngir préparer congrès bi mu ñëw laajte biir Kaffrine ñu ne ko am na benn jeune boo xam ne nii vraiment moom kat ci loolu yàgg nañ ko cee dégg mu ciy dox di ci wax ak ay mbokkam si la ma contacté ñu ànd waxtaan kon mën naa ne moom daf ñu fekk aussi si liggéey bi donc defe naa ne loolu moo tax ñu nekk ñun tamit mu fekk ñu ci liggéey bi moom mu jël niveau national ñu ne nag nañ ko boole rek mu nekk benn donc ci loolu lañ ma fekk xëy na bi ñu demee nag ba am ku jiite woon na mu jeunesse nationale bi léegi ñu kii ma ginnaaw bureau exécutif bi bu ñu waxtaanee ba noppi donc ci lañ ma falee li nga xamante ni moom mooy le coordonnateur national donc des jeunes donc du mouvement donc des Lawbe du Sénégal et de la diaspora muy Jaadigal Nafoore ok mu daal di am solo mu doon un parcours boo xamante ne c'est purement magnifique en tant que un jeune boo xamante ne yaa ngi ci yoon mais da nga wax ci sa présentation muy une association boo ma sa def dans cette association on voudrait aussi savoir wax nga ba ne la culture lawbe tey boo mu ñu doon joxoñal baaraam ci la richesse de la culture lawbe loo xamante ne ça peut attirer l'attention lan nga si gis richesse comme dans la culture lawbe exemple am culture lawbe moom il y a tellement de choses magnifiques donc au sein de la culture lawbe par exemple c'est à travers la culture lawbe si ngay gisee vraiment ay d'ailleurs mun naa ne nul ne peut vivre aujourd'hui sans utiliser quand même ce qu'on appelle les outils lawbe. L'outil lawbe ou l'instrument. C'est-à-dire que le matériel de cuisine aujourd'hui, par exemple, tel que le pilon, les mortiers, n'est-ce pas? Donc les tableaux d'art, parce que à travers la culture lawbe, il y a ce qu'on appelle la culture, il y a la sculpture, n'est-ce pas? L'aspect artisanal. Voilà, l'aspect artisanal. Okay. Donc il y a des artisans à travers. Donc kon mën naa ne tey nit mënul togg añ par exemple te utiliser cour te loolu donc lawbe yi ñoom ñoo koy defar comprendre nga nit aussi n'est-ce pas mënul ce qu'on appelle ñu si bëri di jàng alwo yi ñuy defar lawbe yi ñoo koy yatt mooy alwo yi xale yi di jàngee taalibe yi lawbe yi si lay jógee n'est-ce pas donc am na aussi ay comme par exemple si boo demee ci wàllu jigéen yi comprendre nga dañuy jaay comprendre nga dañuy jaay par exemple ci lu mel ni ay cuuraay lu mel ni par exemple yenn jigéen yi xeeti matériels yi ay astuces n'est-ce pas yooyu yëpp dañ koy kii pour walla ne la lawbe yi vraiment ñu ngi fépp donc lawbe yi ñu ngi fépp donc culture liggéey daal lañ leen xamee donc am nañ benn culture bu riche donc bu am solo boo xam ne nii tey xëy na mënuñ ko toog fii sax di wax culture bi yëpp mais en tout cas xam naa ne lawbe moom am na aada ak cosaan bu am solo parce que ci origine bi d'abord lawbe yi li indi culture bi li indi sculpture kii bi comment dirais-je yatt bi si benn magu maam benn mag doon na ma wax nee na lawbe d'abord baykat la woon mais bi muy bay di yatt di gor kii def le défrichage parce que à l'approche de l'hivernage donc on est obligé de balayer labourer voilà c'est ça donc voilà donc ñu nettoyer un tout petit peu le terrain pour préparer donc les travaux champêtres léegi nag bu mu doon def loolu da doon gor ay bant di ko dajale bi mu demee nag ba benn instant mu gis ne bant yi war na ko amal njëriñ si la jógee basculer donc quitter par exemple agriculteur dem verser wu dans la profession de sculpteur mais naturellement le lawbe est naturellement un cultivateur d'après un vieux sage donc à qui on s'était vraiment rapproché à l'époque où je dirigeais l'association pour le développement de la culture lawbe donc à Kaffrine donc pour wax la ne la aussi lawbe yi vraiment boobu l'aspect donc du travail bi day ñëwaat aussi donc pour wala ñee leen ñoom liggéey lañ mës a gëm donc liggéey lañ mës a gëm donc soit dañ doon bay ñii di yatt ñii di sàmm
am na ñoo xam ne dañu doon sàmm. am ñoo xam ne dañuy bay. am ñoo xam ne dañuy yatt. am na ñoo xam ne par exemple donc dañuy jaay jënd comprendre nga dañuy ce qu'on appelle l'élevage. Il y a des lawbe qui pratiquent ce qu'on appelle l'élevage. qui font par exemple qui vendent des chevaux des ânes et cetera donc ñooñu la ñuy wax lawbe yu julo. lawbe. julo mooy ñi nga xam ne dañuy jaay quoi ils font le commerce. les lawbe qui pratiquent le commerce. des ânes. donc des chevaux. moutons chèvres et cetera lépp luy xeetu jur. dañ ci adonné wu. lawbe aussi yi jaay ay marchands ambulants. jaay et cetera. donc loolu ñëpp la ñuy wax lawbe juróom maintenant ñi nga xam ne ni ñoom seen profession mooy sculpture. ay yatt ay gën ay cour ay def objet d'art ñooñu la ñuy wax lawbe yatt. comprendre nga. donc voilà. yëpp mi ngi ci biir lawbe. de par les professions. dañ leen di utal ay tur. mais ñëpp nag teewut ñoo bokk benn maam. lawbe yi ñoo bokk benn maam parce que Fouta Niger notre origine moom remonte même de plus loin. parce que am na ñuy wax ne Niger lañ jógee. n'est-ce pas jaar ci fleuve Nil bi. donc ñëw ba Fouta. yaa ngi dégg après Fouta donc doog ñëw jaar noonu dem Jolof mais bon si origine bu gën a récent mooy Fouta la ñuy wax lawbe yi Fouta lañ jógee comprendre nga. donc voilà ñooy Fouta nag si lañ propagé wu. parce que amuñ domicile fixe. parce que lawbe fu mu dem dañoo dajaa. c'est des sans domicile fixe quoi. waaw voilà donc dañuy wër. parce que dañuy comme nomades c'est des y a tellement de lawbe qui sont des nomades. qui sont pas sédentaires. ils n'ont pas de domicile fixe. donc moo tax pour nga wax ne lawbe yi fii lañ moom. comme par exemple boo ne Fouta xel mi dem ci Tukulóor. nga ne Dakar les Lébou. waaw c'est ça. maanaam ils se sont dispersés quoi. waaw ils se sont dispersés. mais origine bi moom Fouta la. mais après ils se sont dispersés dans le pays. de par leurs besoins économiques. comprendre nga. socio-économiques. civilisationnels et culturels. parce que comme ñoom ñii dañuy yatt ñii di jaay ñii di nengam. donc ku ci nekk rek fi nga doon gisee par exemple sa activité fi nga doon gën a doxee donc da ngay dem foofu noonu. boo demee foofu bu la fa yàlla mayee njaboot et cetera nga toog. moo tax dañoo tasaaroo ci pays. ci dëkk bi ci réew mi. ngi fépp. Je voudrais aussi savoir pour xam ndax lawbe langue la ou pas comme ñu ne diw lawbe la loolu. mën nga wax ne lawbe bi forcément lii mooy làkkam ou bien dafa am des langues. très bien divergentes quoi. très bien donc le lawbe c'est-à-dire que la langue par exemple de la communauté lawbe. c'est quand même le alpulaar. c'est-à-dire que il y a ce qu'on appelle quand on dit par exemple lawbe. c'est la communauté. Maalaw c'est un titre. Maalaw. c'est-à-dire parfois vous entendez parler de Maalaw. Maalaw la moo gën a célèbre si tur yi. voilà Maalaw boo ko waxee mooy lawbe la mais loolu c'est un titre comme ni ngay waxee kii Damel la. Damel donc kii et cetera c'est un titre honorifique. c'est un titre royal aussi. voilà qui montre ô combien. donc le lawbe est un guerrier le lawbe est noble. vous voyez. voilà donc est pourvu de valeur c'est un titre honorifique le Maalaw. mais pour revenir à votre question mooy la langue c'est-à-dire que le lawbe il parle pulaar. parce que on dit alpulaar. lawbe pulaar kon y a pas de lawbe séeréer ou pas. séeréer lawbe bi. non lawbe moom il y a pas de lawbe séeréer. non il y a pas de lawbe séeréer c'est-à-dire que ko labbo woni pullo woni bambaɗo. ñoom ñett la woon. yaa ngi dégg mooy lan li nga làkk nii léegi mooy lan. ko c'est-à-dire que ñoom ñett la woon ñoo bokk benn maam. c'est-à-dire que dafa amoon taaw. ak maanaam ki ci topp ak ñetti rakk lañ woon. ki jiitu mooy pullo woni bambaɗo c'est-à-dire bi ci jiitu mooy pël bi. ki ci topp par exemple mooy bambaado. ku ci topp par exemple mooy lawbe mais maanaam ñooñu ñëpp nag. bambaalo mooy lan. bambaado genre ay kii lañ genre communauté la. maanaam pël lañ ay genre alpulaar lañ genre tukulóor côté Fuuta bi loolu lañ nekk. comprendre nga. xeetul kii la yaa ngi dégg. mais ñoom ñëpp nag boo leen boole. dañ naan ñoom ñëpp pël alpulaar la ñuy wax. alpulaar mooy pël si la biir la bokk. tukulóor yi ngay dégg. ak pël nduuranaabe yi ngay gégg ñuy def la transhumance. di jógee ci dëkk di dem dëkk. ñoo ñëpp boo leen ak lawbe yi. ñoo bokk benn làkk maanaam pulaar la ñuy wax. pulaar nag mooy pël. mooy li olof yi di wax naan kii pël lay làkk. lawbe pël lay làkk tukulóor bi pël lay làkk donc n'est-ce pas donc li nga xamante ni keneen ki tamit bambaaru bi tamit pël lay làkk. mais ñoom ñëpp nag mooy kii bi mooy comment dirais-je c'est la famille alpulaar.
suñu waxee Haalpulaar mooy Haaloobe pulaar si suñu làkk mooy waxal pulaar yaa Haalpulaar par exemple ñun ñëpp pël bi Haalpulaar la parce que day wax pulaar pulaar mooy langue bi on peut entendre ce qu'il dit quoi. waaw pulaar bi mooy langue bi maintenant bu ñu waxee lawbe nag mooy communauté bi comprendre nga bu ñu waxee pël tukulóor communauté la yaa ngi dégg mais suñu waxee pulaar yaa ngi dégg donc moom mooy la langue comprendre nga nous tous nous parlons donc le pulaar nous sommes des Haalpulaar parce que nous partageons la famille Haalpulaar c'est-à-dire parce que nous tous nous parlons le pulaar ñun ñëpp pulaar la ñuy wax tukulóor pulaar lay wax pël pulaar lay wax lawbe pulaar lay wax dañuy déggante ñun ñëpp mais peut-être accent tonique bi mën na bañ a doon benn ça fait différence quoi waaw accent tonique bi seulement mooy changé mais benn làkk la ñuy wax benn langue la ñuy wax ok tey boo waxee ne Diouf tout le monde dira que séeréer la est-ce que am na parmi yéen si seen nom et prénom comme boo nee maalaw ñu ne lawbe donte maalaw mun na ñëw doon sax njaago est-ce que tey yéen am na sant boo xamante ne boo ko waxee rek ñëpp mun nañ wax ne doggu ne kii de lawbe la exemple waaw d'habitude nag bi ñu kiyee bi ñu jógee ko nee naa la si Niger bi ñu traversé ba ñëw Fouta même si d'abord am na ñu doon wax sax am na bu ñu doon wax le peuple Sao peuple Sao benn askan la woon bu am doole bu fa nekkoon yaa ngi dégg ñoom ñoo jógee ko fleuve Nil bi comprendre nga donc ñëw tasaaroo yaa ngi dégg ñoom ñoo joxe ñi nga xam ne ni ñoom ñooy sow mooy pël yi ñi sant sow mooy maanaam communauté dafa amoon benn genre dynastie bu ñuy wax la dynastie Sao bu nekkoon comme exemple ok ñoom ñoo jur ñi nga xam ne ni ñoom mooy les sow pël yi sant sow foofu mooy étymologie du mot waaw mooy étymologiquement moo tax souvent da ngay gis ku sant sow te du nekk lawbe mais pël lay nekk wala tukulóor comprendre sow ça existe donc dans la communauté de lawbe mais également dans la communauté tukulóor ou bien pël etc. Pourquoi? Parce que c'est la dynastie Sao dont je vous ai parlé tout à l'heure qui avait quitté le fleuve Nil, donc l'Égypte, maintenant pour traverser, pour venir, pour se basculer dans le Fouta. Maintenant, ils se sont éparpillés de part et d'autre dans le Fouta. Maintenant, ce peuple-là, cette dynastie-là s'est éclatée pour donner ce qu'on appelle les Peuls qui se nomment Sow. Les Sow. Sow. Peuple Sao boobu noonu. dynastie boobu moom moo tas. léegi nag di joxe donc ñi maintenant ñenn ñi nekk lawbe. neen pas ñenn ñi nekk pël. moo tax souvent da ngay gis lawbe bu sant Sow. da nga koy gis mais aussi da ngay gis lawbe bu sant kii pël bu sant Sow. du ku sant Sow ku nekk rek. lawbe la. am na pël am na tukulóor am na loolu dafay bari. mais nag. bu fekkee gajaga la ak wañ yooyu c'est des noms typiquement pratiquement lawbe comprendre nga yaa ngi dégg est-ce que dégg nga baax na parce que tey mën nga ne boo dajek nit lawbe c'est des noms vraiment yoo xam ne ni man en ce que je connais gisuma ku sant en tout cas Sow puis autant pour moi waañ wala gajaga yooyu moom c'est des Sow c'est des noms typiquement lawbe yoo xam ne ni vraiment si lawbe nga koy vraiment di ko faral di gis. jum quoi. mu daal di am solo bu baax. wañ gajaga jum. mu am solo bu baax mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. ci émission nataalu bés bi ci ñu am benn jeune boo xamante ne jeune bu am avenir la mu diriger mouvement Jaddigal Nafoore j'espère. waaw mu doon mouvement boo xamante ne communauté lawbe d'ici au Sénégal et de la diaspora moom la daal di occupé bu baax a baax tey bëggoon naa xam lawbe yi tey boo nee pël da ngay naan séeréer lay kalante lawbe est-ce que am na ñoo xamante ne beneen communauté bu ñuy tooñante comme genre yooyu noonu ou pas. waaw c'est que waaw am na ñu ñuy defanteeg ay cousinage plaisanterie am na ñu ñuy tooñante. mooy séeréer yi quoi. ok parce que yéen seen biir dafa bëri ay pël. moom ngeen transmettre. wala ay tukulóor. waaw c'est ça transmettre ko dem ok. c'est ça parce que séeréer yi. tamit suñuy kal lañ. comprendre nga. mais aussi même des fois aussi pël yi aussi suñu kal lañ. comprendre nga. donc pël Fuuta yi aussi suñu kal lañ. yaa ngi dégg. donc pourquoi parce que ñenn ñi sax ñu ngi doon nettali benn genre histoire. comme quoi que Samba la woon je pense ak Yoro.
donc Samba moo yoroon nag yi di kii ñenn ñi nee nañ lawbe bu njëkk moo doon sàmm n'est-ce pas donc pël di gor ay garab comprendre nga voilà yaa ngi dégg donc maintenant pël bi di gor garab bi mu ñëwee bon am ay kilifa yu doon kii nii yu ñëwoon kër ga di xool Samba bu mu ñëwee mu ne ko yaro teel ma nag yi mu dem daal di dem foofu noonu moom Samba mu dem wuyu ji kilifa yi fa ñëwoon parce que kilifa yi dañoo ñëw ci kër fekk soxna si dañu bëgg am fu ñu dallu am ay yëf yu ñu fa waroon nekk nekk fa diir soxna si ne leen man de sama borom kër moo fi nekk xam naa bu leen jotoon dana leen mën a teral ba heure bi ngeen di dem yónni xale bi dem mu wooy wajuram ji Samba wax yaroo na ko teel nag yi seetaaneel ko yow mu ngi mu ngi gor garab mu dem ñëw bi mu ñëwee donc di ut lu mu lewatalee gan yi nag bu mu rey wala genre donc bi mu demee reyal leen nag ne leen maa ngi dellu ca nag ya bi mu ñëwee fekk yaro dem ak nag yi ci genre cousinage quoi waaw ok léegi dara deme ne moo tax ba léegi nii lawbe fu mu fekk pël donc daf ko war a defal meew ba mu normal donc mu jox ko meew bu bëri mu naan ba kontaan donc loolu parce que histoire la yàgg na donc yooyu am na ñu koy tooñ dëgg la macha allah voilà donc waaw macha allah mu nekk loo xamante ne lu am solo la parce que ni ma koy waxee rek peut-être on est animé par l'encercle politique ba tax na dañuy dugg ci débat yoo xamante ni sax vraiment dootoo xamante histoire wu réew mi parce que tey nee naa képp ku xamul boppam rek da nga jàngut sa histoire dëgg la mais dialecte boo mënti jël wala communauté boo mënti jël buñ la waxee ñoom fi ñu jaar seeni affaire seen jaar-jaar vraiment da nga siy jëlee des enseignements yoo xamante ni sax da ngay wax ne lii war nañ ko gën a mën a yaatal ci askan bi loolu lu am solo la mu baax mais bëggoon naa xam tey yéen ci tey da nga jiite benn mouvement boobu mooy premier mouvement buñ mës a sanc mu englobé communauté bi ou fekk ngeen fi yeneen mouvement ou pas exactement waaw c'est que mouvement Jaadigal Nafoore bon c'est un mouvement boo xam ne ethnique c'est une association même c'est une association alors qui a quand même tous ces papiers administratifs légalement constitués yaa ngi dégg et reconnu également par l'État parce qu'elle a tout ce dont qu'elle doit avoir en tant qu'association reconnue mais à côté de l'association il y a un mouvement maintenant ce mouvement est donc il est politique vous comprenez mooy ànd jëriñ sa réew mouvement ànd jëriñ sa réew maintenant mais Jaadigal Nafoore en question c'est une association mais apparemment c'est les mêmes têtes ethnique pardon c'est les mêmes têtes ñi nekk ci mouvement bi ak si Jaadigal Nafoore bi c'est les mêmes personnes ou pas ouais pratiquement c'est les mêmes personnes il peut y avoir vraiment quelques changements mais pratiquement c'est les mêmes personnes mais bon étant donné que vous savez qu'une association ne doit pas avoir une connotation politique n'est-ce pas parce que on ne doit pas utiliser une association donc pour faire quand même de la politique vous comprenez parce que juridiquement parlant c'est illégal, c'est illégitime n'est-ce pas voilà donc mais à côté de l'association donc on a un mouvement qui lui on peut à travers ce mouvement là quand même alors avoir des aspirations politiques n'est-ce pas faire de la politique aussi parce que le mouvement avant même d'être ethnique il est donc avant d'être ethnique il est citoyen parce que composé par des citoyens sénégalais parce que moi je suis citoyen sénégalais le président Samba Wagne qui a été ingénieur n'est-ce pas jusque-là il est le président oui jusqu'à maintenant donc il est ingénieur donc en retraite donc il est à la retraite n'est-ce pas mais du temps de Wade il était directeur également de l'hydraulique il a occupé pas mal de directions il a été nommé même par des décrets n'est-ce pas du président n'est-ce pas de l'époque quoi Abdoulaye Wade etc c'est lui qui est à la tête de l'association qui est le président n'est-ce pas élu démocratiquement mais il y a des mouvements il y a des mouvements qui ont été là il y a des gens qui ont tenté quand même à donc créer des associations n'est-ce pas mais je pense que notre association elle est la plus reconnue pourquoi parce que on est passé par toutes les procédures n'est-ce pas légales
et légitime dont il faut vraiment passer pour être reconnu, n'est-ce pas, comme association. On a notre récépissé, on a tout, n'est-ce pas. Mais au-delà de ça, parce que aussi, n'oublions pas que c'est une communauté, et c'est une très grande communauté, digne de respect et de dignité. Parce qu'une communauté telle que celle des Laobé n'est pas facile à diriger. Et quand vous dites vraiment, il n'est pas question de s'autoproclamer, madame, président des Laobé. Askan balaa nga koo jiite. pense war ngaa dem si ñoom. ok jege leen quoi. jege ñi leen wax ak ñoom. wax leen seen objectif. wax leen naka nga lan nga bëgg et cetera. et ñun heureusement loolu la suñu président bi def ak le bureau. n'est-ce pas donc exécutif. def les 14 raisons wax naa la ne la dañoo sillonné. il n'y a pas de kenn joxu leen par exemple carburant. amul benn politique bu leen jox carburant. wala amul kenn ku leen jox 1000 francs wala 500. defe naa ne bëgg sa askan n'est-ce pas vraiment rawul loolu. jël say propres moyens. rien que pour fédérer. ce qu'on appelle la communauté Laobé. rien que pour en tout cas développer, n'est-ce pas, les secteurs d'activité socio-économique, culturelle et même civilisationnelle. yaa ngi dégg dem wax ak ñoom def 14 raisons yëpp. fu nekk mu dem fa. gis Laobé yi kilifa yi jeunes yi waxtaan ak ñoom. xamal leen projet bi wax leen ne dañu bëgg a ànd nekk benn di xàccandoo di dóorandoo. est-ce que. ba pare def congrès. bu mu paree ci loolu def diaspora bi. n'est-ce pas. donc bu paree nag ñu doog a dem donc woote nag un congrès boo xam ne ñëpp dañuy ñëw. donc je pense aussi loolu. il y a pas quelque chose de plus démocratique que ça. loolu mooy démocratie. loolu mooy aussi nit koo xamante ni loolu mooy li nga xam ne nii ku bëgg a jiite askan noonu nga war a def. mais mënoo ñëw rek benn ñëw. donc créer sa association ne léegi yow yaay jiite askan. te waxoo ak ñoom et cetera. loolu moo tax ma jàpp ne même bu fekkee am na association yi fi nekkoon. man gisuma man benn association boo xam ne nii. def nga fa ñi fi woote association yëpp. am na ñu fi nekkoon yor fi seen association. am na benn kii bu tuddoon xaw ma lan mais. amu ci kenn koo xamante ni dem na def 14 raisons yi. wala def na congrès. amul. amul ci association. ok même bu fekkee am na ñu fi nekkoon. est-ce que vous vous sentez d'être concurrent entre vous ou pas ou am ngeen benn proximité bi yéen a ngi waxtaan donte parce que nee nañ ñaari kuy du bokk mbalk. waaw te dëkk bi mu sosoo ba tey ñaari xalif général ci benn kër mosu fi am. léegi est-ce que yéen a ngi waxtaan ci seeni biir. di sottante xalaat en tant que citoyen bi nga wax léegi. ok si entre les mouvements. intermouvement ok waaw d'accord déjà on est en train de penser sur ça. à quand même au moins faire en sorte que. toutes les associations wala tous les mouvements. comment dirais-je qui existent au sein. au sein de l'entité Laobé. maintenant puissent être réunis. yaa ngi dégg en une seule par exemple association. dirigée par une seule personne. Vous comprenez? D'ailleurs, c'est en ce sens qu'on a créé quand même un comité d'initiative élargie. Un comité boo xam ne maanaam entité yooyu ñi nga xam dañoo am mouvement ci biir communauté bi. n'est-ce pas? Parce que nous ne sommes pas un quoi, il n'y a pas qu'un seul mouvement au sein de la communauté Laobé. Il y en a quoi, n'est-ce pas? Mais ñooñu nag dañu bëgg léegi ñu ngi xalaat pour que vraiment naka la ñuy ñooñuy diite ay association ci biir Laobé gi ak ay mouvement naka la ñuy def ba tënk ko comprendre nga mu nekk benn xamul la waaw mu nekk benn quoi d'ailleurs ci la ñu créer benn comité initiative donc élargi pour que vraiment après ñu démarre aussi vers un congrès quoi xamul la ok gis nañ fi beaucoup de comités wala ay mouvement ou regroupement ou association de ce genre yoo xamante ne au début dañuy gis ñu am benn engouement bi vraiment am notoriété mais bu ñu demee ba ci biir des ambitions politiques peut tout cacher. Dans ce cas léegi est-ce que yéen a ngi bàyyi xel que ne maanaam association bi dafa war a am limite parce que sànq wax nga ma ne au-delà du mouvement am ngeen benn association boo xamante ne ci côté politique la jëngu est-ce que yéen a ngi siy bàyyi xel que ne loolu mun na jékki-jékki indi benn dislocation aux côtés des ambitions des personnes quoi. waaw xam nga mooy li ma wax sànq xam nga nee naa la association bi. D'abord c'est citoyen. Alors nous voulons également apporter notre apport au développement socio-économique comprendre du pays. Parce que le Laobé est naturellement un acteur économique. Parce que nous
participons de manière efficace dans quand même le développement économique du pays. Ça, tout le monde le sait. Parce que les Laobés sont partout. Ils sont à l'extérieur, aux États-Unis, en Italie. D'ailleurs, j'en profite pour dire qu'ils sont les premiers à voyager. À pratiquer ce qu'on appelle, ils font partie, même s'ils ne le sont pas. Ok, entre parenthèses, ça faisait partie de mes questions. Léegi loolu lan moo koy qu'est-ce qui peut justifier ça quoi, parce que Laobé moom da di communauté boo xamante ne côté voyage dañ ko xaw a kii quoi. Ouais, c'est ça, parce que tout simplement, c'est que auparavant, c'est que c'est aussi bon aujourd'hui, c'est vrai que mais le Laobé, ñoom ils croyaient seulement au travail, comprendre. D'ailleurs, leurs fils, pour la plupart d'entre eux, n'allaient pas à l'école auparavant. Mais maintenant, cela est révolu. Maintenant, donc, ce n'est plus la donne. La donne a changé, a pratiquement changé. Aujourd'hui, on voit il y a des ingénieurs, des Laobés donc intellectuels, des Laobés vraiment milliardaires, des Laobés commerçants, des Laobés vraiment cultivateurs, n'est-ce pas, des Laobés, n'est-ce pas, artisans. Aujourd'hui, le président de la chambre de commerce, c'est pas du chambre vraiment donc du chambre par exemple de de commerce de Mbour, je pense bien. C'est ça, c'est Daouda Dioum, c'est dirigé par un Laobé. Donc aujourd'hui, dans toutes les instances, n'est-ce pas, du pays, on trouve des Laobés. Donc vous voyez que ça a révolu. Donc ça a changé, la donne a changé. Donc pour dire que li waral voyage boobu mooy Laobé yi donc dañoo mës a gëm ne dañoo mës a gëm ne nit ki fu mu mënta dem comprendre l'essentiel, mais li ñuy dem réew ma voyage moom bon bus na bokk ci seeni activité comprendre pour pratiquer seen activité, mais bu ñu demee tamit mosoo def Laobé lu mu dem lu mu yàgg États-Unis day ñib si waat. du am foofu kër mukk lu mu ñëw day ñib si waat. ok dans ce cas daf ñuy permettre sax ci voyage boobu ñu def benn transition wax ci immigration clandestine quoi. dañoo daal di gis Sénégal amul ay gaalu kaws dañ koy yatt. Laobé yi lan d'abord sax pour ma bañ a wax lu ma wóorul. Laobé yi est-ce que ñoom Laobé yi gaal yi ñoom ñoo koy defar ou pas? Non, pratiquement bon man Laobé yi moom je ne pense pas que Laobé yi ñooy defar gaal yi. comprendre nga. Parce que vraiment le Laobé est aussi bon responsable. comprendre nga te Laobé ci lu baax rek lay yëngu. Laobé ci lu am njëriñ rek lay yëngu. la Laobé vraiment c'est un noble. c'est des gens dignes. ñoo xam ne liggéey rek lañ xam. liggéey rek. waa ji ni ko doon waa ji waxee mooy Mamadou xawma nan Garmi. Mamadou Mbaye Garmi wax na ko. moom Laobé la ah Laobé la. nee na boo déggee moom xawma bon je ne sais pas. mais dafa am leer de Laobé. mais am na lu mu wax ma dégg ko dans une émission. donc dans une des zones télévisées. donc du Sénégal mu wax ne. boo déggee coow guddi jarul ngay génn Laobé bokku ca. donc pour waaye il paraît ok pour wax ne Laobé liggéey rek la xam. liggéey rek Laobé yi ñu ngi ci marchand ambulant yi. jigéen ñi ñu ngi yatt. ñu ngi jaay seen i cuuraay seen i lengam seen i et cetera. góor ñi ñu ngi ci kii. amul Laobé buy xëy par exemple di taxawaalu nangam. ok yaa dégg Laobé yi xaaruñu état. pour am liggéey. Laobé yi ñu ngi jënd ji jaay. Laobé yi ñu ngi jël ay mbaam di ko jëlee Casamance di ko jëlee donc Saalum di ko yóbbu ba Casamance. amul benn Laobé buy xaar naan réew ma wala état wala nangam. les Laobé ñoom ils créent même de l'emploi. comprendre nga. Laobé yi ils créent même de l'emploi. waaw comprendre nga amul Laobé buy taxaw di xaar état wala nangam. xaaruñu état. te lépp lu ñu am aussi ci réew mi lañ koy indiwaat. muy Laobé bi nekk France bi nekk Italie amul benn Laobé buy am kër France. amul benn Laobé buy am kër États-Unis. ah bon. wallaay Laobé lu mu am day dellusiwaat. pour man am kër États-Unis ñaan bu nangu la. ah waaw bon am boo déggee ma wax la loolu. mooy maanaam ñoom fu ñu dem lu mu sori. dañuy ñibbisiwaat réew. ok ñu ngi xalaat seen te lu ñu am aussi. dañ koy indiwaat seen réew. kon ñooñu defe naa ne jar nañoo bàyyi xel. jar nañoo aussi donc vraiment. bàyyi kii lii mais aussi gaal yooyu ngay wax. donc Laobé yi moom. Laobé bu xam ne gaal bi. Laobé yooyu jàpp ma ne la gaal yi ñoom ñooy defar gaal yi. waxal Laobé bu nite. parce que communauté bu ne daa am ñuy defar am ñuy yàq. waaw c'est ça Laobé yi moom. je pense mu defaruñu gaal yi ñuy dem. ok si ndox yi moom. ok parce que auparavant bi may gis gaal même au-delà de l'affaire de l'immigration. dama foogoon ne gaal yi maanaam
dama bëggoon ne xalaatu lawbe la comme moom moo nekk ci bant bi genre yooyu noonu quoi. mais léegi bëggoon naa xam lan mooy bëgg naa ko xam aussi parce que yow yaay ki représenté yenn communauté ak mouvement lawbe yi xanaa war nga si parce que nee nañ lépp lu ne am na ci slaay lépp lu ne dafa am origine. effectivement lan moo relier jigéenu lawbe yi. relier leen ci ay côté cuuraay pour ne pas dire le mot c'est vexant ay feerul yi ñuy takk genre yooyu lan moo leen relier ci loolu culture la si biir ou bien parce que dañu gis c'est très récurrent quoi. waaw culture la rek. xam nga loolu culture la rek. déjà mooy li ma la wax rek. peut-être léegi la rek parce que mooy li ma la wax domaine. tout à l'heure wax naa la ne la. ci biir lawbe yi. de par leur profession. de par leur spécialisation professionnelle. donc la communauté. il se faisait donc un nom nee naa la ñi doon def commerce. ñooñu ñooy lawbe julo. mooy ñi nga xam ne dañuy def de jaay ak jënd. maintenant bu dee jigéen ñi. ñoom seen activité lan la woon. mooy c'est des de comment de faire des perles. mooy fer yi et cetera donc dañ doon def ay dañ doon jaay ay cuuraay. comprendre nga di jaay leneen lépp lu jigéen di kiyal te muy baaxal sëy. comprendre nga. te muy rataxal sa diggante ak sa borom kër. yooyu jigéen ñi bëri nañ ñu si doon lawbe julo dañ si daan yëngu. donc loolu. bokk nañ ci ñi si njëkk a yëngu. mais donte léegi nekkatul ñoom kese. parce que léegi bëri na ñu koy pratiquer. mais jàpp naa ne culturellement. donc ñoom bokkoon nañ ci ñi jigéen ñi ko doon njëkk a def daal. waaw jàpp naa ne ci ñi ko doon njëkk a def. ok yow nga nekk coordonnateur jeune lawbe yi. léegi yow est-ce que mën nga yat. waaw man nag bon man nag pour ma parce que déjà man du ma lawbe kii. man samay maam. donte man ay julo laa lawbe julo laa gën a kii. njaay nga man. jaay laa gën a si jaay laa gën a fort daal si jaay daal laa gën a fort. mais est-ce que dans ce cas. comme est-ce que waroo woon nekk président lawbe julo yi kese. non am naa ay maamu lawbe yat. am naa ay maamu maam lawbe yat. déjà ñun bi ñuy créer association bi dañ doon def chaque semaine. ñu dem ci magum benn magu lawbe. mu rappeler ñu suñu origine. lawbe fan théoriquement waaw théoriquement. est-ce que yéen pourquoi pas pratiquement aussi. waaw dañ ko daan def ba léegi sax dañ koy def. dañuy xool parce que nee nañ la ku la jiitu su néeg bu lëndëm moo lay waxee fi ngay toog. comprendre nga te loo xam n'est-ce pas. donc am na ku la gën a xam. moo tax dañ daan def ay réunion yoo xam ne uniquement dañuy dem si benn kilifa lawbe. dem mu waxtaanal ñu si lawbe. fan la jógee. comprendre nga. ak lan mooy ay principe am lan mooy ay baaxam. comprendre nga naka la doon doxalee. donc nee naa la ñun. am nañ ay maam man am naa ay maamu lawbe. mère papa Samba Kange. yaa ngi sama maam la. te moom lawbe yat la woon da doon pratiquer yat. comprendre nga xam la c'est-à-dire nekkul de façon ay mbokk la ñu yow mun nga am sax maam boo xam ne. sa maam mun na noonu doon yat. mais yow sa papa bañ a nekk yat moom muy def julo. ok léegi je comprends mais tey bu ñu tëboon koo xamante ne moo la ëpp ay diplôme gën la xam culture bi donte nag tey émission bi jëlee naa si xam-xam boo xam ne fooguma si ko woon sax parce que théoriquement moom xam nga leen ci biir mais tey pratiquement tey bu koo xamante ne mën na yat mën na convaincre nit ñi ëpp la bagage intellectuel ñëwoon est-ce que poste bi nga tee nii tey du versé wu après parce que dañuy wax ne pour être à la tête du mouvement moom pratique bi da siy baax pour après nga gën a inspirer ay nit li tax man la wax la question boobu parce que dañoo gis ne jeunes yi est-ce que ils ont relevé le défi pas yi tey dañ doon solu caaya def seeni yat fi ñu kii mais est-ce que jeunes yi léegi vraiment relance boobu ñoom est-ce que ñu ngi ci loolu aussi est-ce que mouvement bi du loo xamante ne wala groupement bi du yoo xamante ne dañ koy waxtaani des panels mais au dedans des choses ça reste aussi pour gëm ko quoi en fait. non pour man du kii bi gëm nañ ko. pour man du ay wax loo xam ne nii. li ñuy xam nga nit lu waay di wuyoo aussi da koy nduru n'est-ce pas donc mais amul ku mën a matalee lépp. comprendre suñu borom rek subhaanahu wa taala moo mën a matal lépp. nekk fépp mën lépp. comprendre nga mais pour man mouvement bi ñu ngi ci biir. comprendre nga di dimbalee nit ñi dafa am ay commission technique ci biir. ñi nga xam ne nii wàllu éducation la ñuy yëngu. pour dimbale leen comprendre nga donc di leen jàng et cetera. ñi nga xam ne nii ci wàllu artisanat la ñuy yëngu ñi nga wàllu ci culture la ñuy yëngu y a des commissions. comprendre yoo xam ne nii
kenn ku ci nekk ci secteur d'activité bi ngay yëngu donc ñu dañ la si pousse di la si gunge fexe ba vraiment nga gis ci sa bopp fexe ba vraiment donc ñu mën ci jëriñ vraiment li nga xam ne mooy réew mi maintenant nag gis nga comportement pour man nit ki du question de gëm-gëm moo ëpp solo lépp comprendre nga parce que déjà mag ñi sax am nañ ñu daan solo comprendre nga mais tey xëy na àdduna moom mooy dox comprendre nga te nit ku nekk lu mu laaj rek loo gis lu ne rek da ngay def lu mu laaj comprendre nga tey boo ñëwee par exemple sol mbaxana Samba Selme par exemple donc comme ni ko doon payi di wax mooy mbaxa yi doon maala yu di sol loolu la ñuy wax mbaxana Samba Selme donc yor par exemple li nga xam ne kaalaw et léegi yor lawbe bu njëkk bu solwaan rek boo ko xoolee xam ne kii lawbe la mais léegi époque yi bokku comprendre nga nit ñi aussi modernisation bi donc et cetera donc du point de vue comportemental peut-être yëf yi mën na changer mais ba léegi aussi ñu gëm vraiment suñu bopp lañ gëm suñu askan jàpp ne par exemple nit ki mën nga développer wu à partir par exemple sa askan comprendre nga parce que bàyyi si say wewu tànk tàmbalee ko sa askan donc fexe ba lépp loo xamante ni tey donc luy jëriñ nit la nga fexe ba donc ñoom ñu am si accessibilité ok ba jot si ok mbokk yéen ngi seen émission les échos du moment ki ñu dalal muy El Hadji Thione Wagne waaw jiite benn mouvement bu ŋànk ay lawbe ŋànk ay jeunesse yoo xamante ne yu am avenir la ci réew mi ñu ngi suñu njeextale émission mais dañuy dem ci deuxième concept bi muy question tic op tak maanaam da nga may wax waaw wala déet question yi di ñëw moom amul argument est-ce que da ngay suivre politique waaw wala déet waaw est-ce que vous êtes politicien moi je suis politique waaw kan mooy sa politique ban mooy sa parti politique parti bon je suis à l'APR ok APR lan mooy les BABA maanaam li nga xamante ne ça vous rassure que ne parti bi peut faire encore 10 ans ak yoo xamante ne c'est des lacunes dedans limal ma si bu ne benn parti bi ay lacunes yoo xamante ne c'est lisible gis nga ko ci biir yoo xamante ne c'est à éviter waaw mooy déjà donc dañu war a intoxication bi ensuite ak diabolisation bi ok dañu war a veiller à la communication ok loo gis ne c'est à laisser comme ça c'est impeccable dedans mooy par exemple mooy les réalisations bañ a par exemple donc suivre nit ñi si yenn campagne de diabolisation yi au sein par exemple des Sénégalais ak lan ak par exemple bàyyi tamit aussi nit ñi par exemple sauvegarder li nga xamante ni moom mooy les libertés individuelles waaw lan moo la gën a marqué ci sa enfance lu ma gën a marqué ci lu neex wala ci lu neex après ci lu naqari lu ma gën a marqué mooy bon en fait bis bi ma amee entrant en sixième donc sama yaay boobu muy dund mu yëg ko quoi mu yëg ko di mu kontaane woon quoi macha allah lan moo la si gën a naqari sa àdduna bon peut-être loo xam ne c'est regrettable quoi bon li ma gën a peut-être xaw a naqari mais bon naqari na ma mais aussi daf may manquer quoi mooy la présence de ma maman loolu moom xaw na ma tout le temps su ma wéetee et cetera ak yooyu toujours daf may marqué sama yaay vraiment ok daf ma jege woon te sama xarit la woon ok yàlla na ko yàlla yërëm allahumma te xaare ko arjana mouvement bi nga jiite loo si gën a sentir mouvement politique maanaam bu amee une coloration politique opposant nga si gën a sentir wala non mouvement bi moom pour le moment mouvement bi moom xam nga déjà man sama jëmi bopp mun naa def politique parce que je suis libre quoi xam nga lu mu la donc chacun des membres de l'association bien du mouvement a le droit de mener ses activités politiques de sa manière mais ne pas utiliser le mouvement ou bien l'association comprendre il n'en a pas donc absolument le droit man nag en ce qui me concerne pour le moment donc association bi amul benn coloration pour le moment ok gisuma ci benn coloration ok est-ce que ci sa parcours bi ngay xale ba léegi am na loo xamante ne da nga wax ne lii bés bu amee occasion toog télé naa ko wax te nit ñi mosuñ ko xam ci yow loolu bu fekkee am na loo war a def comme révélation lan la ci émission waaw donc mooy nit ñi aussi mooy kii comme par exemple sénégalais yi man dama bëgg vraiment nit ñi ñuy gën a dawal yërmande daal ñuy am faut que ñu Sénégal ñuy gën a
donc dawal yërmande si suñu diggante yi. ensuite di gestu ñi nga xamante ni. alors ñu ngi si àll bi aussi. loolu moom vraiment li mu soxal la. ok léegi émission bi parce que nee nañ 100% amul loo gis ne émission bi lu la si neex ak lan moo la nga gis ne war nañ ko améliorer et consort. bon peut-être xanaa lu ma si neex rek mais pas donc. non di nga wax li la si naqari tey. des imperfections moom lépp baaxul. waaw non seulement bon seulement li ma neex moom donc laay wax quoi. mais li la naqari da ñu koy nëbb te après suñu loraange lay doon quoi. non wax ñu de loo xam ne daal gis nga ni on peut améliorer quoi. sa télé la aussi. waaw non télé bi moom sama télé la. vraiment waaw donc mais li ma naqari mun naa ne pas naqar munu ma ko tuddee naqar quoi. pratiquement amul naqari peut-être exigence bi. ak Pastef bi vraiment. voilà gis naa fi des gens yoo xam ne nii. yu exigeant lañ quoi. donc dans le travail. exigeant. waaw ñoo xam ne vraiment. donc dañu pragmatique. donc dañoo kii seen liggéey daal. macha allah am Pastef ci seen liggéey quoi. macha allah waaw li ma gën a neex aussi mooy. la manière dont on présente. n'est-ce pas dont vous avez présenté l'émission. ak ni nga aborder questions yi. c'est relaxant quoi. voilà donc c'est relaxant. ok ensuite aussi ak la considération. vraiment je trouve ça vraiment impeccable. génial. magnifique aussi. macha allah maa ngi doon xaar sax nga ne di la métti ci émission mooy dañoo yokk clim bi ba mu ëpp quoi. waaw. dama gis nga mel ni ku liw man tamit maa ngi. xam nga ñun moom d'habitude man moom j'ai l'habitude de me croiser les bras. ok quelque part. mais bon vraiment. mais aussi enseignant nga ah. waaw j'enseigne waaw je suis enseignant. ban dernière occasion defal une dernière maanaam occasion nga wax ci li nga bëgg a lancer comme alerte avant ñuy tëj émission bi. waaw alerte par rapport à. maanaam loo si bëgg a wax si côté enseignement bi. waaw enseignement bi mooy surtout quand même ñu gën a xoolaat le système quoi. jéem a donc def ce qu'on appelle une. Donc jéem a revoir un tout petit peu le programme, jéem ko refondre, jéem ko réadapter, réajuster quoi, jusqu'à ce qu'il soit en conformité, en phase quoi, avec donc les réalités, donc les réalités socio-culturelles et civilisationnelles de notre pays, de nos enfants quoi. Pour moi je le trouve inadéquat quoi, avec li nga xamante ni moom mooy les réalités quoi. Donc du pays. Les réalités sociétales quoi. Donc ak yooyu pour man système bi curriculum bi dañ ko war a en tout cas réadapter, changer vraiment. donc ba mu xaw a méngoo. pourquoi pas ñu instaurer la langue nationale. comprendre nga la nationale donc enseigner les enfants et cetera. donc par comment dirais-je à travers notre langue nationale. qui est le wolof. xamoon naa. parce que si la ñuy gën a comprendre. si lay day ça passe de façon directe quoi. xam nga. voilà et de façon naturelle. voilà ensuite histoire aussi pour man programme bi war nañ ko mën a changer. parce que on a de bons de références, pas mal de références. N'est-ce pas? Donc ay Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fi. El Hadj Malick Sy. bu Kunta Ndiassane ak ñooñu ñëpp. On a de l'histoire. Pourquoi nous enseigner l'histoire, n'est-ce pas, des Français, bien des Occidentaux, n'est-ce pas? On a notre propre histoire. Donc, n'est-ce pas? Instaurons donc en tout cas dans nos programmes, n'est-ce pas, éducatifs, nos réalités, n'est-ce pas, nos histoires, voilà, nos civilisations. Je pense que c'est dans ce sens que nous aurons quand même, en tout cas, un niveau beaucoup plus performant et des gens beaucoup plus compétents, n'est-ce pas, donc pour en tout cas faire face aux défis qui nous attendent. Ok, lan ngay tàggatoo? waaw xanaa di la jaajëfal rek di am mbégte ak kontaan ci vraiment indi bi nga ma invité fii ensuite di ziar aussi ñi nga xamante ni ñooy askanu lawbe donc di jaajëfal président bi di ko vraiment di ko nuyu aussi waat di ko ziar Samba Wagne nuyu Daouda Dioum n'est-ce pas di nuyu donc Cheikh Kange Gadiaga di nuyu Mariama Gadjigo présidente des femmes n'est-ce pas di nuyu vraiment jeunesse bi yëpp n'est-ce pas di nuyu ñëpp ku lim da ngay juum donc di leen ziar donc di nuyu tamit ñi ñu doon seetaan ñëpp les téléspectateurs ak les téléspectatrices n'est-ce pas di leen nuyu di leen ziar di leen jox dajee xam naa peut-être
ok merci beaucoup ñun tamit ñu ngi lay gërëm di la sant ci le fait de nous avoir accepté l'invitation quoi. Ça a été un grand plaisir vraiment. Merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV. ñu amoon mbégte di leen di présenter seen émission di nataalu bés bi di nuyu le directeur général comme ni ñu koy waxee moom mu ñu wanale askan wi xalif généraux yi ak xalifa diine kilifa aada yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di sant di leen di jox beneen dig daje boo xamante ne ci beneen numéro Baye Serigne nag sama xarit sama soppe incha allah borom fële nga xamante ne moom mooy yaraax moom moo woote le 6 décembre incha allah yéen ñëpp ngeen dem jàppale Baye Serigne l'artiste vraiment renommé, l'artiste qui a beaucoup de talent ñu ngi leen di jox dig daje bu beneen